asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bu rawatina ci chaîne bu muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen koy baalu ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daare ne ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi tey dañoo dikk ak yéen ci géntu kurus waaye bala ñoo dikk ci gént yi xam ngeen ne kurus dafa bokk ci di dimbali nit ki ngir mu mën a wàññi kon mën nga ne rek wàññukaay la muy wàññukaay nag kuñ ko gën a xamee muy wàññukaay tudd yàlla te xam nga ne tudd yàlla borom bi subhaanahu wa taala tudd na ko ci alxuraan ak barab yu wuute dëgg la ci njalbeenug lislaam julit ñi ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daa sikar di tudd yàlla lu bare ci ay rëddi baaraamam ñaare la ko daa defee wala sax am ci ñoo xam ne ci wàññi ay xeer di ko teg lañ ko daa defee wala di wàññi ay doomi tàndarma wala ay doomi zeytun wala ñu jël buum nos ko ak yu mel noonu kon man nga ne nii ñu ko xame tey jii jamono yooye kurus amutoon waaye lañ daa jëfandikoo loola moo wecci kurus man nga ko tudde kurus sax far benn yoon ndax saxaabi bi ñuy wax abu hurayra radiallahu anhu amoon na ak buum goo xam ne da caa nosoon li ñuy wax ay doomi tàndarma daa ci sikkar yu bare ñi wax ne amoon na bool boo xam ne ay doj la defoon bu daa tudd yàlla di dindi par benn di teg di dindi par benn di teg ba am lim bam soxla daal di ko ciy delloowaat loolu bari na xadis yu ko tudd lool waaye nettali yu ko tudd lool ba tey ku ñuy wax Fatima bintul Xuseyn bin Ali ridwanullahi alayhim moom it ci nettali yi amoon na ak buum gu nuru woon ak kurus goo xam ne da caa nosoon ay pepp wala ay saal daa ko wàññee mu daa tudd yàlla dégg nga sax ku ñuy wax Muhyiddin Samba Diallo nga xam ne jàmbaari lislaam la daan dundal xol yi daan dundal diine yàlla nañu ko yàlla fayal ci nettali bi mu nettali woon ci soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ko wax Safiya ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ko muy wàññi ak ay saali tàndarma wala daal ay saal ndax sikkar yu bari yim daa def ngir bañ a juum bi ko yonent bi laajee mu ne ko man ka duma tëdd te defuma ñeenti junni ci tudd yàlla yonent bi dollil ko ci ay sàbbaal ne dee koy def daal di wax waxam ju rëy jooje na ni'mal zikru as-subha amul moroom sikkar bu ñuy defee lu mel ni kurus wala lu mel ni loole soxna Safiya daa wàññee moo tax waykat ba ne wa kam min saxaabin yusabbihu bin nawa misla abi bakrin wa Safiya te nettali boobu xadis yu bari indi na ko bokk na ci bii Tirmizi wax ak al-Hakim ak Tabari te mooy nas bi sëriñ bu baax boobee nettali woon ci wolof muy Cheikh Muhyiddin Samba Diallo muy an Safiyata qaalat daxala alayya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa bayna yadayya 4000 nuwaat
usabbihu bihinna fa qaala ma hada ya binta xay am dàkkantal la rek ci moom. qultu usabbihu bihinna qaal hal sabbaxti mundu xumti ala rasik aksar min hada. qultu allimni ya rasul allah qaala xuuli subhanallah adada ma xalaqa min shay. kon loolu bokk na ci nas xadis bi nga xam ne ku baax kooke nettali woon na ko. xam nga ne kon kurus dafa bokk ci jumtukaayu tudd yàlla ak jumtukaayu jegeñ borom bi subhanahu wa taala ak jumtukaayu sellal ak ruux. looloo tax far suufu yanke yi ñu far leen ko gën a xame ñu boole ko ci seeni jumtukaay ndax li borom bi subhanahu wa taala soññee bu baax a baax ci tudd yàlla te waxoon naa la ne tudd na ko ci barab yu wuute wute ci alquraanul karim. naa la ci jox benn rek fi mu waxee ne yaa ayyuha alladina amanu uzkuru llaha zikran kathira. te xam nga ne jullit bi waxtu wuy dolli ko di tudd yàlla muy gën a dolli ko ak ngëm di gën a jege borom bi subhanahu wa taala. te ñaare ku la ëpp lu muy tudd yàlla mel na ni mën a gën a jege yàlla ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne aksiru zikrallah xatta yaqulu majnun. dee leen bari li ngeen di tudd yàlla bañ jàpp leen ay dof. dëgg la nag am na ci ñenn ci ay kuréel yu jóg di wax ne dafa di ko jéema sib ak di ko jéema sikkal. loolu lépp nag boo koy càmbar day fekk ñoom bët bi ñuy xoole suuf yanke ñi nga xam ne ñooy beru ko jëm ci yàlla sikk yiñ leen sikkal dañuy far sikkalaale sax seeni jumtuwaay moo tax ñaare ci ñoom ñu bare di ko sib. waaye gis nga nett yi li mën a nettali ak jaar-jaar yim am man nga ne sax kurus bu bàyyi ko ci yonent bi kon ci saxaaba yi la jóge. bu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax man nga ne sax ci moom la bàyyi ko ndax fekk na ay saxaaba yu ko def mu bàyyi leen ci saxal leen ci. te loolu ab xaaj la ci sunna te mooy al iqraar. jamono ji nag da ngay gis kurus ci ñu bare ñoo xam ne léegi mot lañ koy def moo xam di ko taaroo moo xam di ci wane daraja xeetu kurus yu seer yi ngay gis. loolu nag ci dëgg-dëgg loolu taxu ko woon a jóg waaye daal am na ci ñoo xam ne ab taar lañ koy def am na ci ñoo xam ne wanewu lañ koy def am na ci ñoo xam ne dañ koy puukare woo am na ci ñoo xam ne sax xañ na dañ koy jënd ngir teg ko ngir def ko meuble. loolu nag ca dëgg-dëgg taxu ko woon a jóg. kurus nag bari na niñ koy liggéey lool. am na ci yoo xam ne plastique la am na ci yoo xam ne weer la am na ci yoo xam ne ay xeer la comme kurus gi ngay dégg ñoo koy wax al yusru. am na ci yoo xam ne fayrouz la am na ci yoo xam ne ci géej lu mel ne peri géej lay jóge mel ne fayrouz ak marjaan. am na ci kurus yoo xam ne sax léegi xaalis la dañ koy defare. am na ci yoo xam ne anbar la ak sanobar. am na ci kurus yoo xam ne ci bant dañ koy liggéeyee ci garab maanaam lu mel ne kurusu kukk nga xam ne siiw na fii lool ak kurusu zaytun ak sandal. ci biir kurus yi nag am na ci xeeti kurus yoo xam ne dafa baax lool ci kuy tudd yàlla ndax day mel ne dafa amaala xet gu neex te xam nga ne malayka yi ak rawaan yi dañoo bëgg xet gu neex. booy boole sikkar ak am xet gu neex dañuy gaaw a teew lu mel ne anbar lu mel ne sandal. am na ci xeetu kurus yoo xam ne day dàq lu mel ne jinne seytaane ci jëmmi rek nga yor ko
rawatina ngay sikkar lu lay musal ci ñoom bokk na ci li lay dimbali ak lu ñuy tudde dëmm. am na ci kurus xeeti bant yoo xam ne ñemewuñ ko, ndax xam nga waxoon naa la ne léegi kurus am na ci yoo xam ne ci garab lañ koy liggéey, te am na garab yoo xam ne day dàq seytaane. loolu bokk na ci kurusu njalamaan. kurusu njalamaan nag mag ñi dañ ko daa jëfandikoo lu baree bari ci seen di ko def kurus di ko sikkare. bu dee ñi nga xam ne sax dañuy far di lett dañ leen ko daa ñaaxe ñu koy def ay ràbbu ak i lettukaay ngir buñ tiimee koo xam ne xaj na xam na dara moo mën nañ ci musal ak yu baree bare. njalamaan googu sax léeg-léeg dañ ci boole cuuraayu seytaane, moo tax dafa am solo lool di yor lu mel ne njalamaan ci li ngay jëfandikoo ak kurusu kukk moom it noonu la mel, baax na lool. kurus nag bari nañu koy wekk seeni baat ak di ko lëmas ci seen loxo, waaye loolu mel na ne taamuwuñ ko. ku ko mën a bañ a def moo gën, ndax am na ci gàllankoor yoo xam ne mën na koy indi. kon mbokk yi bu ñu dikkaateeg yow incha allah dana na may ay takk-takk nag ci gént kurus. danga gént ñu jox la ko, wala danga gént yow miy liggéey tur yàlla wala miy dugg xalwa danga gént di wér ba yàgg sa kurus taq ci asamaan si wala sa kurus dagg. yooyu yëpp am nay màndarga, am nay firnde, waaye ci beneen jotaay lay doon incha allah. kon ma lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati, bokk na ci li koy dundal. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.